bàyyi leen ak si këru maam Cheikh Fall bi ngeen di dégg noonu bu ko defee sëñ Modou Anta daal di wéyal programme bi ñu fas yéene nag wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah kalamatul ak moom mi nga xamante ne moom la Cheikh Fall daan dundee turu yàlla di laa ilaha illallah muhammad rasulullah kon loolu mooy programme bi ñu ànd ak Moukhadimat TV ci seen fréquence ngeen di ko seetaanee jërë ngeen jëf. La
La ilaha